nim fooree nga xam ne ku dégg malaaka rek sa fit yaa ngi pat-pati rawatina boo déggee malaakal mawt malaaka garaat bi mu am ba yàlla ne du lekk du naan du booloo amul soxna ci jigéen du nelaw laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun malaaka nim fooree ki wattu alquranul karim am na garaat bi toll ni bi malaaka yi am ñu jëlee xadiis ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha muy nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na almaahiru bilqur'ani maa safarati alkiraami albarara walladi yaqra'u alqur'ana wa yatataataw fii wa huwa alayhi shaaqun lahu ajraan ki wattu alqur'anul karim mu ngi bokk ci gaañi yàlla ñi ñëpp ay gaañi yàlla leen ñëpp yàllaa leen tànn waaye ki wattu alqur'anul karim yàlla da koo jël jagleel ko boppam 3,250,780 payoor kaamiru alqur'an bi yëpp boo ko jàngee loolu ngay am ci ay payoor 3,250,780 payoor mbokk yi nañ seet loolu nañ jël seen doom yi yóbbu leen si daara yi ñu jàng alqur'anul karim mokkal ko ndax payoor gi du yem ci moom dong dafay ñëw ci ba ci way jur yi bismillahir rahmanir rahim warawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqatil abwab الحمد لله القائل في محكم تنزيله ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين أما بعد أيها الإخوة الكرماء السيد والسادات الآباء والأمهات الأصدقاء والأحباء وضيوفنا الأعزاء الذين جاءوا من أنحاء المتفرقة لحضور معنا في هذه الحفلة القرآنية السنوية التي تقوم بها دار سخنة كاني توري رحمة الله عليها والمدرسة تشكر لكم غاية الشكر وترحب بكم على هذه المبادرات الخيرية والمساعدات المادية والمعنوية على لسان حالها وتقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم نيغي سانت بروم بي سبحانه وتعالى ميغا خامن مو وقت تيرم بو تيد بي ني ñun yàlla ñoo def alquranul karim mu nekk loo xam ne lu neex a mokkal la nekk loo xam ne lu neex a jàng la ndax amul aji waaru ci alquran mbokk yi nañ bokk ñu ñëpp ñu waaru ci alquranul karim di jullit di selmal ci sangu-sang yi gën saa teede ci ñun yónni muy sun sangu ñun ñëpp sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi wax ci hadis ne alquran kat bu yawmal qiyaama dafay taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala di rammu ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng di rammu ay ñooñaam yan nañu yàlla boole ci ñu alquran di rammu ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéen sunuy mbokk yi tedd sang yi góor yi fi teew ak yi jigéen sunuy baay yi fi teew ak sunuy yaay sunu xarit yeeg sunu soppe gan yu góor yi fi teew ak yi jigéen yi di sargal yi tamit sunu gan yi tedd yi nga xam ne ñoo bayeekoo ci ay goox yu fasantikoo ngir teewee géew ak alquran bi nga xam ne daara soxna Kaani Touré moo baaxoo di ko taxawee at mu jot di leen wax ne daara ji mu ngi leen di sargal di leen daral di leen tatagal ci lamañu xaalam di leen wax ne leen ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mawduu biñ tànn bëgg ko waxtaan ak yéen baaxoo di ko def ak yéen at mu jot ren ñu tànn mawduu bi ñu tuddee fawaidu xifdil quran njëriñu wattu alquranul karim njëriñu mokkal alquran ginnaaw bu ñu yàlla jagleelee juróom benn ndongo yu mokkal alquranul karim fii ci daara ji kon war nañoo mën a tànn mawduu bi di wax ci njëriñu wattu alquranul karim mbokk yi ñu bokk ko déglu wattu alquranul karim am na ay njëriñ yu baree bari yoo xam ne du yem ci ki ko mokkal dong waaye dafay law ci sëriñ ba ci wayjur ya ci dëkkandoo ya ci ñëpp bi ci njëkk ci njëriñu wattu alquranul karim ki ko mokkal moo gën ci nit ñi nit ñëpp ki wattu alquranul karim moo ci gën ndax bu ñëpp ko dajee yàlla bëgg na ñëpp ndax moo bind ñëpp
te ki la bëggul du la defar ki la bëggul du la defal dara te yàllaa ngi wërsëgal ñëpp kon bëgg na ñëpp waaye ñim bëgg nag ki wattu alquranul karim la ci gën a bëgg. xadis moo koy firndeel ndax jëlee nañ xadis ci Seydina Ousmane Ibnu Affan radiyallahu an mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum man taallama alqur'ana wa allama ki gën ci yéen nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. kon ki jàng alquran ba noppi da ngaa gën nga teg ci di ko jàngale gënati kon Oustaz Mouhamed Thiam moo fi toog ci ñu gën ci ñi ma xam. ñaareel ba ci njëriñu wattu alquranul karim ki wattu alquranul karim mu ngi bokk ci gaañi yàlla ñi ñëpp ay gaañi yàlla leen ñëpp yàllaa leen tànn waaye ki wattu alquranul karim yàlla da koo jël jagleel ko boppam. kon ndonga yi wattu alquranul karim nañ xam ne fii ñu toog yàlla tànn na leen bu yàgg jamono ba ñuy wattu alquran la leen tànn wattu leen boppam. yàlla tànn na ñëpp waaye ñoom yàlla moo leen tànnal boppam jagleel leen xadis a koy firndeel. ñu jëlee xadis bi ci Anas ibnu Malik radiyallahu an mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna lillahi ahliina min annaas qaalu wa man hum ya rasul allah qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasati. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne yàlla am na ay gaañ ci nit ñi saxaaba yi ne ko ñooy ñan mu ne ko gaañi alquran ñooy gaañi yàlla mooy ñi yàlla tànnal boppam. kon ñi wattu alquran yàllaa leen tànnal boppam. bokk na ci njëriñu wattu alquranul karim muy ñetteel bi ki wattu alquranul karim garaat bi mu am bi maanaam daraja bi mu am dana toll ci daraja bi nga xam ne moom la malaaka yi di am. malaaka ni mu fooree nga xam ne ku dégg malaaka rek sa fit yaa ngi pat-pati rawatina boo déggee malaakal mawt. malaaka garaat bi mu am ba yàlla ne du lekk du naan du booloo amul soxna ci jigéen du nelaw. laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna maa yumaruun malaaka ni mu fooree ki wattu alquranul karim am na garaat bi toll ni bi malaaka yi am. ñu jëlee xadis ci sunu yaay Aïcha radiyallahu anha muy nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na almaahiru bilqur'ani maa safarati alkiraami albarara walladi yaqra'u alqur'ana wa yatataataw fii wa huwa alayhi shaaqun lahu ajraan. nee na ki ñëw ci alquranul karim bi maanaam ki mokk alquranul karim nga xam ne bu koy jàng da koy jàng noonu rek mu dem da ko mémoriser mu ngi ànd ak malaaka ñi baax ñi grade bi mu am mooy toll ak grade bi malaaka yi baax yi am. waaye kiy jàng alquranul karim di ko nab-nabee bi maanaam di ijji di boole nga xam ne mokkalagul ko balaa mu ko mën a jàng faaw mu xool ko te fekk ba muy jàng alquran ni mu ngi ko bëgg ci xolam na xam ne kooku ñaari payoor lay am. payoor ban ak ban payoor a bëgg gi mu bëgg alquran gi yàlla da ko ciy fay kon mbokk yi nañ bokk ñu bëgg alquran ndax alquran soo ko bëggee rek yàlla dala ciy fay rawatina nga di ko jàng. ñaareel payoor ba mooy boo ko dee jàng gi mu koy jàng tamit dañ ko ci fay mu nekk di ñaari payoor kon nañ bokk bëgg alquran du nekk di ko wax si làmmañ rek ne bëgg naa alquran lay tegtale bëgg alquran day ànd ak jëf ak wax waaw jëf ak wax mooy tegtale dëgg waaye di wax si làmmañ rek bëgg naa alquran nañuy jëf nit ñi di gis di jël sa alal di ko financé ci daaraay alquran di comme ni ko suñ ustaas doon defee léegi al ustaas Njaga yal na ko yàlla sàmm nañuy jël alal ji di ko financé ci daaraay alquran ni mu ko doon waxee léegi daara yi war nañoo génn ci luyaas ndax ñëpp a ngi jël seen doom yi yaakaar daara yi di leen ko jébal daara ku ci toog sa doom dëgër bopp benn nit ay yor benn doom ngay am sa kër doo ko mën a yar benn doom ngay am sa kër da nga yendoo wax xëyee wax fanaanoo wax foo demoon boobu ba léegi maa ngi lay seet bu añ jotee da nga ko seeti bu reer jotee da nga ko seeti fu nekk yaa ngi wëri sa doom nga xëy say dëkkandoor ñëw ne la jël ko yóbbu ko si daara ja boo ko yóbbee si daara ja dana réglé léegi xam ne ni daara ñooy defar nit te nangu ñoo jël doom yi yóbbu leen si daara wala buñ jëlee doom yi yóbbu leen si daara duñ jël alal di ko financé ci daara ji ndax mën nañoo jël seen doom yi di ko yóbbu si daara ji te oustaz amul lu mu dundee xel mën na koo jàpp kon nañ dimbale daara yi. ñeenteel ba ci njëriñu wattu alquranul karim ki mokkal alquranul karim moo gën a bëri ci nit ñi ay payoor ay xasanaat nit ñëpp yàlla dana leen fay ku nekk sa jëf yàlla dina la ko fay waaye ki wattu alquranul karim moom moo gën a bëri nit ñi ci luñ koy fay ci ay payoor. ñu jëlee xadis ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng benn xaraf ci téere yàlla bi am na ci benn payoor
ñu ne ko benn payoor dong mu ne déedéet payoor bu nekk dañ koy ful maanaam dañ koy multiplier 10 fois payoor bu nekk dañ la benn bu nekk dañ la koy defal 10 dañ la koy fay fukk. mu ne waaye nag wala aqulu alif lam mim xarfun walakinna alifun xarfun wa laamun xarfun wa mimun xarfun. boo ne alif lam mim du ne benn xaraf la de waaye boo ne alif lam mim rek 30 payoor lañ di ciy fay ndax alifun gi rek fukki payoor la. laam gi fukki payoor la mim gi fukki payoor la kon boo jàngee kaamil alquran bi yëpp muy toll ci 3 250 780 payoor kaamil alquran bi yëpp boo ko jàngee loolu ngay am ci ay payoor 3 250 780 payoor mbokk yi nañ seet loolu nañ jël seen doom yi yóbbu leen si daara yi ñu jàng alquranul karim mokkal ko ndax payoor gi du yem ci moom dong dafay ñëw ci ba ci way jur yi ñëw ba ci dëkkandoo yi ñëw ci ñëpp. bokk na ci njëriñu wattu alquranul karim ki wattu alquranul karim mooy kii gën a bëri ci nit ñi li ñuy jàng alquran ndax moom dafay jàng alquran ci bépp xaala bu toogee dafay jàng alquran bu tëddee mu ngi jàng alquran bu taxawee mu ngi jàng alquran même buy def siyaasatu charia sax mu ngi jàng alquran buy politique charia sax mu ngi jàng alquran. yaqra'u qaa'idan aw qaa'iman aw ala janbi bu tëddee sax mu ngi jàng alquran lu tax ndax fa mushafuhu fi sadrihi kaamilam bi ci dënnam bi la nekk du wut kaamil bi mu téye di xool di jàng déedéet kaamilam bi mu ngi ci dënnam bi moo tax fu mu toll dafay jàng alquran waaye ki mokkalut alquran nag moom bu bëggee jàng alquran faaw mu jël kaamil bi xool ko te loolu dafay laaj préparation. su ma doon joxe exemple ci ki mokkal alquran ak ki mokkalut alquran nu mel mu ngi mel ni waajoo xam ne dafay tukki. préparé pour bu xiifee yóbbaale ab mburu dugal ci bagaasam dugal ci saagam bu xiifee lekk nga xam ne mburu la jël dugal ci saagam bu demee ba ci yoon saa bu xiifee rek lekk amul togg amul dara day génnee rek lekk ki wattu alquran noonu la mel. ki mokkalut alquran nag mu ngi mel ni kuy tikk yóbbaale farine ngir lan boo xiifee dem defari mburu da nga laaj taxal laaj na jàmm farine bi laaj na yeneen ak yeneen kon dafay laaj préparation bu yàgg. nga xam ne ñi jiitu ñu baax ñi biñ daan jàng alquran nii lañ daan jàngee alquranul karim dañ daan jàng alquran ci bépp xaal dañ ko daan jàng ci seen toog seen tëdd seen taxaw fu neen lañ daan jàngee alquran ndax fa mushafuhum fi sadrihim waaye nag suñu jamono bii maara day taari ñi jiitu ñu baax ñi niñ daan jàngee alquranul karim ñun noonu lañ mel ci français bi noonu lañ mel ci waxu tubaab bi français bi ak anglais bi ak espagnol bi demet mag ñi ni ñu meloon ci alquran ñun noonu lañ sàgganee alquran ji yal nañu yàlla yërëm ba ci jamono bii boo dajee woon benn ndaw fii nga di ko laaj ci loo xam ci diine ji di ko laaj ci farataay njàppam di ko laaj ci farataay jullim di ko laaj ci naka la ñuy jullee du la ko tontu boo ko doon laaj ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nga laaj ci ay saxaabam wala ci taabiina yi ci ñi jiitu ñi fi baax ñi kooko ci laaj dana taxaw di nab nabi da nga ko gis waqafa saamitan aajizan an il ijaaba du la tontu ndax xamul lu mu lay tontu waaye nag wax fi waxdi zaatihi ida saaltahu maada taarifu an taariqi funaan aw funaana aqada yasrudu laka tafasila xayaatihi bi duqatin mutanahiya fala hawla wala quwata illa billahi alali alazim boo ko laajoon na ko lan nga xam ci diw wala ci diw ci fokkat yi ci musiciens yi loo ci xam ci lamb ba ci football ba dalay commencé ci góol ba ci attaquant ya lépp mën na la ko waxal lu ci gën a yéeme max bu ne at mu ne match bu ne kan moo jël championnat bi mën na la ko waxal mu nekk mbir moo xam ne mbir mu yéeme la ñu ne ñeen ay jullit leen alquran lañ gëm te duñ jàng alquranul karim wax jee fi ne rek juróom-benn la ba ci njëriñu wattu alquranul karim ki mokkal alquranul karim mooy kii gën a kawe daraja ci aljana ñëpp danañ am ay daraja say jëf ji baax ni muy gën a kawe ni muy gën a bëree rek say daraja noonu lay gën a bëree waaye ki wattu alquranul karim daraja bi muy am amul kenn ko fay am. ñu jëlee xadis ci abi saïd al qudri radiyallahu an muy nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yuqaalu li saaxibi alqur'ani yawma alqiyama ida daqala aljanna iqra was'ad fa yaqra wa yas'ad bi kulli ayatin daraja xata axira cheyin maa mu ne yonent saa sallam nee na bu yawma alqiyama ki wattu alquranul karim ak ki ngay jàng buñ duggee aljana dañ naan leen jàng leen ngeen yéeg buñ jàngee yéeg benn aaya bu nekk daraja lay doon ci aljana imagine alquran li fi nekk ci ay aaya yëpp toll ci 6236 laaya nga nar ko am ci ay kër aljana boo mokkalee alquran
ay étages yu tegaloo laa wax de waxuma suñu étages yi de nga xam ne fii kenn mënu fee tegale 20 étages yu baax boo ko fi naree fondement balaa moo yegg day daanu nga nar a boo demee ba aljana nag boo wattoo alquranul karim am 6236 ay étages yu tegale aljana ay darajaat la am ni mu gën a kawee rek noonu lay gën a neexee kon mbokk yi ku bëgg sa doom bëgg mu bokk ci darajaati aljana yi gën a kawe bëgg mu bokk ci ñii am 6236 étages yi tegale yóbbu ko ci daara ja mu jàng alquran te nga bàyyi ko fu mu mokkal ko te nga fexe di dimbale daara yi bokk na ci njëriñu wattu alquranul karim teddal ki mokkal alquranul karim màggal yàlla la ki mokkal alquran boo koy teral da ngay màggal yàlla kon madame Sarr mu ngi màggal yàlla mu ngi koy màggal ci zahir mu ngi koy màggal ci baatin ndax ki wattu alquranul karim ci xolam teddal ko da ngay teral yàlla ndax alquran waxu yàlla la ñu jëlee xadis ci abi Musa al ashari mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna min ijlaali llahi taala ikraami fi shaybati almuslim wa xaamili alqurani gayra gaali fii waljaafi an wa ikraami fi sultaani almuqsit naka bokk na ci màggal yàlla di teral ndaw loo xam ne ndaw lu gëm yàlla la fonk jànk fonk jàkka fonk daara ak ki wattu alquranul karim te bàyyiwut ko ginnaaw fu mu toll mu ngi koy réviser mu ngi koy nafar ak di teral yi tamit buur bu màndu nga di ko teral kon teral ki mokkal alquranul karim teral daara la màggal yàlla la kon mbokk yi nañu financé suñu alali ci daara yi wallahi war nañoo fexe balaa beneen at 2022 juin 2022 war nañoo fexe daara ji kër ga muy tabax nañ fexe commencé ko buñ ko commencé balaa beneen at war naa yegg parents d'élèves yi woote woon na ñoom bëgg nañ alquranul karim ak musulman yi woote ne bëgg nañ alquranul karim fii ñi fi teew nii rek mën nañ koo tabax genn wàll gi rek mën nañ koo tabax ndax ku ci bëgg kër mën nga koo tabax ci lu gaaw daara ji utal na boppam pàkk te pàkk bi warutoon daara ji utal ko boppam ñii woote woo si turu daara ji ñoo ko waroon a ut ñii wax ne bëgg nañ daara ji ñoo ko waroon a utal seen bopp waaye daara ji utal ko boppam laajul dara lu dul tabax jënd leen ciment ñu tabax ko bokk na ci njëriñu wattu alquranul karim ki mokkal alquranul karim dañuy wàccee ci moom yërmande yàlla da koy nuural ci biir géeju yërmande ñu jëlee xadis ci abi hurayra radiyallahu an mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na majtamaa qawmun fi baytin min buyuti llah yatluuna kitaaba allahi wa yatadaarisuunahu baynahum illa nazalat alayhim alshakina wa gashiyatihim alrahma wa xafathum almalaika wa dakarahum allahu fi man indah mu ne yonent saa sallam nee na ay nit dajeewuñ ci benn néeg ci néegu yàlla yi di fa jàng alquranul karim di ko jàngalante lu dul yàlla wàccee na ci ñoom yërmande lu dul yàlla wàccee na ci ñoom ak dal lu dul malaaka yaa ngi leen di wër di leen ñaanal yàlla di leen fàttalikul yàlla kon mbokk yi nañ jàng alquranul karim te fonk alquranul karim bu fekkee bëgg nañ fu ñu toll di am sécurité ndax boo xoolee waa daara fu ñu toll ñu ngi am sécurité lu tax ndax mosoo gis benn grève bu am ñu ne ahlul quran ñooy grève déedéet grève bu am ñooy jàng tubaab ñooy grève ñooy takk morso yu xonq di taxaw ci tali yi ñooy taxal ay puno ñooy baare oto yi ñooy baare tali yi ñooy def lépp ndax am na benn puno buñ mës a taxal ñu ne ahlul quran a ko taxal jamais amul te du mës a am ndax xadiisu yonent bi la yonent bee ko wax tout temps yàlla daf ñuy wàccee ci ñun sécurité te sécurité du mës a denc ñun fekk ñu ngi jàng alquranul karim kon mbokk yi nañ leen bokk ñun ñëpp ñu fonk alquran bokk na ci njëriñu wattu alquranul karim ki mokkal alquranul karim ay wayjuram bi maanaam ay parents am dañ leen di teral lu tax ñu leen di teral wattu gi seen doom wattu alquranul karim moo tax ñu di leen teral koy yéen parents yi fexe leen seen doom yi wattu alquranul karim ndax yàlla teral leen bu yawmal qiyaame tere gi du yem ci àdduna de dafay law ba yawmal qiyaam ndax wayjur mooy ki nga xamante nii moo mën a tax doomam jàng moo mën a tax doomam du jàng xale bu jàngul rek si wayjuram la ba muy nekk ndaw nga koy jël yóbbu ko si daara ja waaye da ngay gis xale boo xam ne day nekk ndaw doo ko yóbbu si daara ja bàyyi ko ci école tubaab bi ba mu sànku ba nga xam ne xale bi téngu ko mënutoo ci moom dara dëgër na bopp ngay wax muy siisuwante gi yow sa benn mbokk ñëw ne la jël ko yóbbu ko si daara ja boo ko yóbbee si daara ja dana réglé nga doog koo jël yóbbu si daara ja xale bu yàq ba pare loo ko yóbbee si daara nuñ koy defaree
ku yàq ba pare nuñ koy defaree xale bi ba mu nekkee ndaw nga koy jël yóbbu ko si daara ja ustaas bi defar ko waaye jël xale ne da nga koy bàyyi si tubaab bi bu jàngee ba pare nga doog ko yóbbu si daara ja ndax boo ko njëkkee dugal si daara ja dafay retard lan lay tardé ku jàng alquran lan lay tardé man lan laa tardé ustaas lan la tardé keneen lan la tardé ñi jàng alquran luñ tardé fii képp ku fi yaakaar nit ki jàng alquran nga yaakaar ndax ku am soxla yaakaaroo kenn ku jàng alquran ndax du am kenn ku am soxla dem taxaw ci kanam président na ko ñaanal ma jamais du am doo taxaw ci kanam préfet na ko ñaanal ma doo taxaw ci kanam dara alal rek xaalis rek ngeen yaakaar dem taxaw ci seen kanam ne waaye ku bëgg sa jàmm lépp lu waaye bëgg boo bëggee nooma tànk président bi alquran na ko fal ba mu bëggee fal lu mu def dem ci sëriñ si ñu ñaanal ko sëriñ si luñ jàng alquran lañ jàng kon alquran mooy faleet mooy folli lépp alquran la kon mbokk yi dañuy woote ne alquran lañ bëgg alquran lañ gëm nañ financé suñu alal ci alquran yonent bi nee na ku jàng alquranul karim di ko jàngale ay waajuram bu yowmal qiyaamee yàlla da leen di solal mbant maanaam bu ñuy dekk ci seen biir baameel dañuy dekk waale ak ñaari xulla dekk waale ak ay mbant yoo xam ne dañ leen koy solal su ko defee nag ñuy laajte di poser seen bopp question naan bi ma kasabna hada lii fan lañ ko jëlee lu ñu yàlla defal nii fan lañ ko jëlee dekk suñ biir baameel rek gis lii ànd ak ñun leer gi ànd ak ñun wër ñu lii fan lañ ko jëlee te ñun bañ ñuy suulkat ba ñuy dee meluñu woon nii su ko defee ñu tontu leen ne leen bi aqdi waladikum alquran wattu gi seen doom wattu alquranul karim moo tax yàlla jagleen leen lii kon mbokk yi képp ku bëgg a bokk si ñooña naan bi ma kasabna hada ñu di leen tontu naan bi aqdi waladikum alquran fexeel sa doom wattu alquranul karim ab ayab alquran moo koy dëggal ndax yàlla moo ne ci suratul najmi ne wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzaahu aljazaa al awfa doomu aadama duñ ko jox dara lu dul lim liggéey la nga liggéey dong lañ lay fay duñ la fay dara lu dul loo liggéey da nga dem ba yowmal qiyaam yàlla defal la yàlla jox la dara te liggéeyoo ko déedéet te doomu aadama lépp lu mu fi liggéey dana ko gis lépp loo fi liggéey ci yowmal qiyaam da nga ko gis buy lu baax da nga ko gis buy safaan ba da nga ko gis ndax dañuy wax ne doom borom xam-xam yi dañuy wax ne doom ci liggéey ci njëfteefu baayam la bokk maanaam doom sa doom lépp lu mu liggéey jàppal ne yow way jur yaa ko liggéey bu defee lu bon yow la bu defee lu baax yow la ndax lu tax muy def lu bon ba mu nekkee ndaw yaroo ko lu tax muy def lu baax ba mu nekkee ndaw da nga koo yar te da nga koo war a yar c'est normal da nga koo war a yar kon bu defee lu baax yow la bu defee lu bon yow la boo ko yaree mu def lu baax boo ko yarut mu def safaan ba kon nañ yar suñu doom yi yóbbu leen si daara ñu jàng alquran te buñ leen yaree ci yaru tubaab bi de ndax buñ leen yaree ci yaru tubaab bi nañu war a mel dëgg duñ ko mel nañ leen yaru ci yaru alquranul karim xadiis a koy firndeel yéen saa salaam nee na doomu aadama bu dee ay jëfam yépp dañ koy dagg ba mu des ñetti jëf ban ak ban mu ne sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafa'u bi aw waladun salih yad'u la doomu aadama bu dee jëfam yëpp dañ koy dagg ba mu des ñetti jëf sarax bu yiw buy daw bokk na ci dem tabax kër ba kër ka jekk bañ naan fii pale laam du pale nga dem jël ko woo Oustaz Thiam na ko kër gi maa la ko jox muy sa daara def fi sa daara di si jàngale alquranul karim loolu de billaahi ku ko def dee rek lay tere dugg aljana maa ngi koy gën ci alquran ku ko def dee rek lay tere dugg aljana tabax kër bañ naan pale laam du pale nga dem jël ko ñëw jébbal ko daaray alquran ji daara soxna Kandi Touré nga jébbal ko ko sadaqatun jaariya bokk na ci dem tabax jàkka ay ni di si julli képp ku se julli waxtu wu ne képp ku se julli payoor ga dalay fekk sa biir bàmmeel wala xam-xam buy jëriñee bind ay téere bàyyi fi nit ñi di ko jàng kon mag ñi niñ def ndax téere yi ñuy jàng fi yëpp di xam suñu diine téere yi tax ñu ne fii di wax yëpp ay nit a ko bind ay nit dong nga ko bind ñu ñëw di ko jàng ñoom téere yi ñuy jàng payoor lay doon di leen fekk seen biir bàmmeel bokk na ci nga bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal te doom du baax mu ko luru nga dugal ko si daara ja mu jàng ba xam waaye koo dugal ci nasaraan bi ba bàyyi ko fi ne dana xam dara ne dana baax dana la ñaanal lu mu lay ñaanal ndax dafay toog naan tëpp na ma rëfala dëba yann baay yann yàlla yërëm sama baay fu ko yàlla di nangoo alquran la nit di ñaan loo kon jëla sa doom yëpp ko si daara mu jàng alquran képp ku bëgg boo génnee àdduna say doom di la ñaanal ci sa ginnaaw nga bëgg leer ga di la fekk sa biir bàmmeel jëla sa doom yëpp ko si daara ja mu jàng alquran te bokk na ci li gën a teey ci lu doom di ci lu waayjur di lekk lu nit di lekk
bokk na ci la ca gën a teey loo xam ne yaa ngi ko jëlee ci say doom. bokk na ci njëriñu wattu alquranul karim mu mel ni mu nekk fu ñu tëjee ki wattu alquranul karim këram gi moo gën ci kër yi. kër gi mu dëkk mooy kër gi gën ci kër yi ndax yéen saa salaam nee na inna asxaral buyuuti baytun laysa fi shay'un min kitaabillah. néeg bi gën a xeebu ci néeg yi bi ci gën a doyadi bi ci gën a ñàkk solo mooy néeg boo xam ne amul daraay alquran. kër goo xam ne amul daraay alquran kër goo xam ne doo fa dugg ba dégg fa benn baatam alquran kër goo xam ne doo fa dugg ba gis fa benn image alquran doo fa dugg ba dégg fa musique alquran télé bi duñ fa teg alquran kër goo xam ne boo déggee kundung kundung rek ngay dégg. télé ya ay musique la ñuy teg football ya la ñuy teg bëree ba la ñuy teg match ba duñ ci tardé benn minute balaa jot ñu ngi taxaw di xool di seetaan publicité yi théâtre yi du leen raw doo fa dégg daraay alquran kenn dafa jàng alquran kër googu nu ñu amee sécurité. moo tax patron yi amuñ jàmm ñi ñuy woowee ay patron naan ñooy milliardaires yi amuñ jàmm tout temps ñu ngi dem ci sëriñ am nañ alal mais mënuñ ko lekk tout temps si hôpital la ñu ne ñu dem ñu leen opéré di leen def lu nekk. kon mbokk yi alquran mooy lépp te mooy dëgg. beneen xadis yi koy firndeel yéen saa salaam nee na mathalul bayti alladi yadkuru llaha fii wal baytu alladi laa yadkuru fii llah mooy ban nekk mu ne mathalul xayyi wal mayit. exemple néeg boo xam ne dañ fay jàng alquran ak néeg boo xam ne dañ fa du jàng alquran néeg bu ñu tudd yàlla ak néeg bu ñu tudd yàlla seen exemple nu mel mu ngi mel ni kuy dund ku dee. fu ñu dul jàng alquran kër googu dañ koy wooyee kër rek mais dee na ku dul jàng alquran dañ koy wooyee nit rek mais dee na bu yàgg day dox ci suuf si rek. waaye nag ki wattu alquran fi ñuy jàng alquran ak ñiy jàng alquran ñoom doo ngay dund donte ne kon deeneen ñu ngi dund donte la deeneen ñu ngi dund moo tax foo toll yaa ngi dégg seenu tur. ba boo leen dégg da nga yaakaar ne ñii moom ñu ngi dund ba léegi sax sun maam soxna Kani Touré yal na ko yàlla yërëm foo toll yaa ngi dégg turam lu tax dem na ci zahir wante demul ci baatin wallahi dem na ci zahir wante demul ci baatin yal na ko yàlla yërëm. yéen saa salaam wax na ci beneen xadis ne laa tajcalu buyutakum maqaabira shaytaan inna shaytaana la yanfiru min albayt alladi taqraw fi surat albaqara. bu leen def seen néegi mu nekk di ay baameel luy loolu foo dul jàng alquranul karim kër gu dafa mel ni baameel ndax baameel ku dee moo fay dëkk. bu leen def seen kër yi muy ay baameel kon sa kër boo fa dul jàng alquran jàpp ne kër ga baameel la yow mu fa dëkk dooy jàng alquran yaay niw ba te niw ci baameel lay dëkk. beneen xadis yéen saa salaam ne na ngeen di bëri li ngeen di jàng alquran ci seen néegi ndax néeg bu ñuy jàng alquranul karim ak néeg bu ñuy tudd yàlla dañ koy def ngir néeg ba bëri yiw te dafay bëri yiw force malaaka yi tamit dañ fay teew dañ koy wër te seytaane dafay sori kon képp ku bëgg sa kër seytaane sori fa malaaka yi di la jege tout temps di la ñaanal yàlla ngay am xet gu neex del jàng alquran te di ko jàngale. te ki wattu alquranul karim mooy ki gën a woomal ci nit ñëpp woomal nañ waaye ki wattu alquran mooy ki gën a woomal. bu ma waxee koomal nag waxuma alal du dara xaalis du dara dafa nekk loo xam ne boo ko amul ci àdduna nit ñi ñoo dul boole ci nit ñi waaye yaa gën a kawe si nit ñi bu fekkee ku baax nga. ndax ki am alal bu fekkente ne dafa woomale ci alalam ji bu woomalee ci alalam ji borom daraja ji woomale ci darajaam borom ndomba tànk woomale ci ndomba tànkam borom kartan gi woomale ci kartanam ci dooleem. xaqun li saaxibil qur'aani an yastaxna bi qur'aanihi ki wattu alquranul karim moo gën a yelloo moom fan lay koomale ci alquran lay koomale te alquran mooy lépp ndax alquran huwa axla tharwa wa a'zam yaxsilu alayhi al insaan fi xayaatihi wa baada mamaatihi alquran mooy koomal goo xam ne moom booy dund ak booy dee yëpp dafay ànd ak yow da ngay koomale moom ci àdduna koomale moom ci àllaaxira te ku yor alalam ji bu dee fii la ko bàyyi doo dee mu ko ñu jël sa alal sulaale sa biir bàmmeel booy dee ni ñu xëccoo ko alal ji dafay jeex ginnaaw boo dee waaye alquran dafay ànd ak yow ndax alquran huwa kanzul baaqi wa tharwatu allati la tazhabu abadan te alquran nañ xam ne mooy rammu képp ku ñu rammu alquran la rammu ndax ku lay rammu ci alquran la lay rammoo ñi may ndomba tànk ñuy rammu yëpp si alquranul karim la ñuy rammoo kon ñu tëjee fii ci alquranul karim hadis bi yéen saa sana wax ne alquranu ginan la faqra maa wala ginan duuna wa laysa minna man lam yataganna bil quran alquranul karim mooy woomal te ñàkk àndal ak moom ñàkk àndul ak moom te
amul kenn ci ñun koo xam ne woomale na ci lu dul alquran déedéet comme ni ma ko waxee woon sànq lépp lu waaye am ci alquran nga ko jëlee lépp lu waaye mënti am ci alquran nga ko jëlee ndomba tànk boo mënti am ci alquran nga ko jëlee borom ndomba tànk bu koomalee ci ndomba tànkam ci alquran la ko jëlee mu mel ne ñu tëjee foofu bëggoon nañoo wax ba tem bi jeex sax waaye heure bi mayewul ko in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aqukum illa fillahi Ibrahim Thiam kaana yatakallamu maakum بسم الله الرحمن الرحيم